ci ñii munta jàng sabilun wenn yoon ummiyoona yi daal ñoom muy arab yi lañ jublu ci ummiyoona yi alul kitaab ñoom comme ñooy jàngkat yi ñoo amoon téere naxab arab lekk alalam dañ ne bàkkaar nekku ci wa yaquluuna ñu ngi wax nag alkadiba ay nar alalay waral yàlla woom te ñoom yàlla moo na ñu xam loolu balaa kay man aw faa ku matal na man aw faa képp koo xam ne dafa matal bi aadi ci kóolëram wattaqa te mu ragal yàlla fay na laa nag yàlla yooyu bu dana fayal muttaqin way ragal yàlla yi inna léegi nag ñi nga xam ne yashtaroona ñooy jënd bi aadillahi ci kóolëre yàlla waaye maanim seen kóolëre tamanan njaqaleel guddaa ji tuuti ñi nga xam ne kóolëre yàlla gi gëm yàlla dañ koy jëndeek àddina mu tuuti mi ulaayika ñooñu laa xalaaqa déet benn cër lawum ñeel leen fil axira ci àlaxira wala yukallimuhum du waxeek ñoom laahu yàlla wala yanduru du xool ileem jëm ci ñoom ba tab yërmande yowmal qiyaamati bés penc wala yuzakkihim du leen sellal wala hum ñeel na leen azaabun mbugal moo xam ne alimun aji metti la wa inna minhum naka nekk na ci ahlul kitaab la fariqan kuré boo xam ne yel woona dañuy lem alsinatum seeni lammiñ bil kitaab bi ci téere bi bu ñuy jàng alquran dañuy lem seenu lammiñ di tarxan baat yi di ko tëb ndax li ñu bëgg war a wax duñ ko ca wax li taxsabuhu ngir ngeen jootu ko ne minal kitaab bi ci téere bi la wa ma huwa déet moom minal kitaab mu nekk ci téere bi wa yaquluuna ñu ngi wax ne huwa min indillaahi wa ma huwa déet moom min indillaahi mu bàyyi ko fa yàlla de te loolu ñuy wax ne yàllaa ko waxu ko de wa yaquluuna ñu ngi wax alallaahi war a yàlla alkadiba ay nar wahum te ñoom yaalamuuna ñu xam ne ay nar la bay na loolu maa kaana li basharin an yutiyahu llahu alkitaaba walxukma wa nubuwata li ko tax a wàcc waxoon naa la ne wafdu nasara najraan ki leen jiite woon mooy labbe buñ naan rafiul qurazi mooy seen njiit mooy raïs wafdu najraan nasara najraan rafiul qurazi nag dafa ñëw ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci seen toogaay ba léegi daal wax ji bëri na ndax dangaa bëgg boog ñu jaamu la def la nga nekk yàlla yonent bi ne ko maazallah maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci loolu maa ngi ñaan yàlla mucc ci ñuy jaamu ku dul yàlla mu ne lu tax nag man ma leen di digal ngeen di jaamu ku dul yàlla man jaamu yàlla moo tax ñu digal ma ñu yónni ma ci yéen waaye duñ jaamu ku dul yàlla ndax képp ku dul yàlla rek doo yàlla buy waxee yow it wax yu lay doon wala ci hijaab wala ci ilham waaye ku dul yàlla doo yàlla moo tax mu ne maa kaana yellut li basharin ñeel mbindeef an yootee woo jox ko laaw yàlla kitaab téere wal xukma ak attee wa nubuwata ak yonent su ma yaqulu mu walbati ko di wax li naas ñeel nit ñi ne koonoo nekk leen ibaadan di jaam li ñeel min dooni laay bàyyi yàlla walakin waaye koonoo nekk leen rabbaaniina di ko jug yàlla bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon tuallimuuna di xam alkitaaba téere ba bi maa kuntum la ngeen nekk te durusuna di ko jàng de wala yamurukum du digal leen anta taxidu ngeen di jàppal malaayikata wa nabiyina yonente arbaaban ñu di yàlla ay amurukum ndax yaakaar ngeen ne dana digal leen bil kufri ci kéefér baada is antum ba yéen muslimoona way omatu ngeen jëm ci yàlla loolu du ko def de léegi mu ngi ñëw ci bani israil ni ñuy firee kóolëre ak ni ñuy waree mu ne wa is axadallah jàngatal ba jàppe yàlla misaaqa nabiina kóolëre yonente yi lama ataytukum ba ma leen joxee min kitaabin ci téere wa xikma ak xam-xam buy jëriñ summa jaakum toppa dikkal leen rasulun yonent musaddiqun bu daa ji dëggal li ma maakum la ànd ak yéen muy seen tawraat ba ndax bu boobaa da tuuminoon na bihi da ngeen ko gëm wala tansurannahu da ngeen ko dimbale yéen bani israil yéen alul kitaab su ma yónnee yonent moo indi téere boo xam ne day dëggal li te seen téere bi ngeen yoree ndax da ngeen ko gëm ndax da ngeen ko dimbale xaala mu ne waa ñu ne waaw ñun kay daan ko gëm booba yàlla ne aqrartum ndax saxal ngeen waaxattum te jàpp ngeen isri sama kóolëre ala dalikum ci loolu seen xaaloo ñu ne aqrar naa saxal nañ mooy nangu nañu reconnaître nañu xaala mu ne fashadoo seede leen waa naa man ma akum ànd ak yéen mina shahidin bokk naa ci way seede de fa man tawalla ku dëddu na baada dalika gannaaw loolu fa ulaayika ñooñu humu ñoom alfasiqoon ñu di way gën a toppade afa yabxuuna ndax dañuy sàkku
xayra laay lu xayra diini laay lu mooy diine yàlla mu nekk diine wala hoo te ngir yàlla aslama la jébbalu man fi samawaati ñi ci asamaan yépp ñu ngi jébbal seen bopp yàlla wala deg suuf tawan bu leen neexee wa karhan ak bu leen neexut wa yurjauna des na delloo si leen ilay jëm ci yàlla wax na ko ca kanam yàlla moom rek ay yàlla ñëppit nangu nañ yàllu gi yàlla ku ko nanguwut ci sa esprit itam nangu woon nga ko ca démb ca amaanatul kubra sa takkandeer bi nangu na ko bu yor yoree keppaar gaa ngi tëdd ci suuf ci penku ci sowu di sujjóot bu ngoonee keppaar gaa ngi tëdd ci penku di sujjóotal yàlla garab yaa ngi ni taxaw ne jot di junja aadu yetu yàlla jaan yegg jëbaaf baa ngi watu ci suuf di ko jaamoo yàlla di sujjóotal yàlla picc yaa ngi sopp yàlla la ñuy tudd saxaar sax bu tàkkee di wax moteur ba yàlla lay tudd su ko tuddatul ñu ne paan na wata gi bu paanee moteur bi lim doon wax yàlla mi mu doon tudd da koo bàyyi ñu daal di ne paan na ka koy dépanne day defar rek feeg ñëwul fu muy tuddee yàlla rek day continuer di paan kon yàlla mooy ki nga xam ne ñëpp moom la ñuy jaamu tawan aw karan way lay jëm ci yàlla yër joona déela dee fi delloo leen xul waxal ne aman naa gëm nañ bilaay ci yàlla wa maa unsila la wàcceef na ko ilinaa jëm ci ñun wa maa unsila ak la wàcceef na ko ala ibrahim ak ismail ak ishaqa ak yaquba wal asbaati ak asbaat firi woon nañ ko démb wa maa ooteeg lu joxeef na ko Moussa wa Isa wa nabiyoona yonent min rabbim seen borom laa nu farriqu ñun de duñ teqale bay naa di diggante kenn minum ci ñoom wa naa nu ñun musliman way omatoñ la woo ci loolu wa man yebtaxi ku sàkku na xayral islaami lu mooy lislaam diinan mu di sa diine falan yuqbala deesu ko nangu minu ci moom képp ko am jeneen diine joo am ju mooy lislaam yàlla ne deesul la ko nangul ndax lislaam mooy diine ji nga xam ne ci la Nuux nekkoon ci la Ibrahima nekkoon ci la Muusa nekkoon ci la Isa nekkoon ku jeneen diine ji mooy lislaam duñ la ko nangul wa moom fil axirati min al xaasirin day bokk ci ñi nga xam ne doy perte de dañuy perte de nit nag su fekkee ne aaya ji wàcce na ci yahuud yi ak nasaraan yi ñi xamoon yonent seen ab téere jàngoon ko ba mu wóor leen mu ñëw ñu weddi ko ñooñu nag ay xaaj lañ xaaj bu njëkk bi ñetti xaaj lañ am na xaaj boo xam ne dafa gëmoon yàlla gannaaw gi mu weddi gannaaw gi mu tuubaat mu dëggu ñooñu nangul nañ leen tuub xaajam ñaareel dañoo weddi yàlla tuub dellu si ñëwaat ci njulit gi delluwaat ca kéefër ga ca la ñu dee ñooñu kenn du leen nangul tuub beneen bi nag moom dafa weddi rek mësula tuub ñooñu ñooy yéefar yi ñooñu la yàlla di indi nag ñu nekk di ay xaaji xaaj mu daal di ne kayfa yahdillaahu naka lay jubale yàlla xawman nit kafaroo yoo xam ne weddi nañ baada imaanim gannaaw seen gëm yàlla wa shahidoo ñu seede ne an rasul xaqun dëgg la wa jaawam dikkal leen albayinaatu lay yu weex moo di albayinaat mooy ayatul bayinaat wallaahu yàlla laa yahdi di jubal xawma nit ña addaalimina ñi di way tooñ ulaayika ñooñu ëllëg jazaawum seen pay mooy an alayhim naka nekk na ci seen kaw laanatullah sori la yàlla yërmande wal malaayikati ak rëbbam malaaka wa naas ak rëbbam nit ñi ajmaïn mboole seen xaalidina ñu di way beelu fiyaa ci rëbbama laa yu xafafu deful oyofal alaadabu mbugalaanum ci ñoom wala am deen ñoom yun doroon defi muñal leen ila lajina lu may ñi nga xam ne nag taaboo tuum nañ min baadi dalika gannaaw loolu wa aslahu ñu yewenal fay na laa nag yàlla xafarun aji baal la mu leen rey mun aji yëram la mu dee ina lajina naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ baada imaanim gannaaw bu ñu gëmee yàlla su ma daadoo ñu dolle kufran ci weddi ba dee ca lan tuqbala deesu nangu tawbatum seen tuub ulaayka ñooñu mu ñoom addaalluuna ñu di way réer ina lajina naka ñi nga xam ne kafaro weddi nañ wa maatoo ñu dee ci weddi ga wa hum te ñoom kuffaarun way weddi lañ ñooñu jeexal nañ falan yuqbala defu nangu min aadim kenn ci ñoom milul ardi comme peew ji suuf daaban ci wurus wala iftada bii doon te jotu woon na ulaayka ñooñu lawum ñeel leen azabun bugal moo xam ne alimun aji metti la wa maa lahum de di ñeel leen min naasirina ñenn ñoo xam ne dañ leen di tere wala si mbugalam yàlla mi
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا ولوالدنا ولوالديهم ولوالدي والدهم ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا اللهم أعطنا فوق ما سألناك فإنك أنت تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب اللهم أعطنا ولا تحرمنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم حقق لنا الأمل والرجاء ما كنا نرجوه في الدنيا والآخرة من خيري الدنيا والآخرة اللهم لا تخيبنا الرجاء اللهم تقبل منا الدعاء اللهم انصرنا ولا تنصر عادا علينا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا اللهم استجب لنا دعانا واقض لنا حوائجنا اللهم زد في أرزاقنا اللهم طول في أعمارنا اللهم نجنا مما نخاف ونحذر من أمراض وفقر وجوع وجدب يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والخير والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير اللهم اجعل صلاتنا عليه مقبولة اجعل دعواتنا مستجابة اجعل مشاكلنا محلولة بصفة الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله بورني لن تنالوا أمتلين البرا يالب توب يالا حتى تنفقوا لماي باتنген دوندلي مما ci len li nga xamne tuhibuna da ngeen bëgg ko wa ma tunfiqu lu ngeen dundale min shay'in ci dara ci xeeti alal fa inna allah nak yàlla alimun aji xam la bi ci loolu bàyyi na loolu mu ñëw ci aw fen woo xam ne yahud yi ñoo ko fenoon ñoom ña waxoon ñaari lënt bu jëkk bi dañ ne yonent bi naka ngay wootee ne yow yaa ngi ci diine Ibrahim ak yonent yi ko jiitu te yow yaa ngi daganal yu xaraam yoo xam ne dafa xaraamoon ci diine yi Ibrahim loolu mooy bu njëkk bi bu ñaareel bi ci affaire mu ngi aju ci affaire yi kaaba gi ak jublu xibla buur nag ne kullu taami bépp ñam kaana nekkoon na mu xillan di aji dagan le bani israil xeeti ñam yépp daganoon na ci ñoom illaa ma xarama lu mooy lu xaraamal na ko israilu yaquba ala nafsi yi ci boppam am na yoo xam ne yaqub moo ko xaraamal ci boppam waaye nekkutoon ci milati Ibrahim nekkutoon ci seen maam yi jëkk ya te loola min qabli an tunazala njëkk ba wàcceef tawraat loola ba muy am fekk na tawraat mii ngeen di diine woo wàccagul xul waxal ne faatoo indi leen bi tawraat fatluha jàngaleen ko in kuntum dem nekk ngeen saadiqin di way dëggu su fekkee yéen a wax ne ñam yooyu bani israila xaraamal ci seen bopp nga xam ne dara bàyyi wuñ ko ci lu may maxtalata bi azmin bu fekkee wax ngeen ne mu ngi woon ci dine Ibrahim mu ne indi leen tawraat ñu jàng ko su fekkee wax ngeen dëgg bañ ko indee jàng ko ñu fekk ne loolu ay fen la buur ne fa man iftara ku duudal na alallahi waral yàlla alkadiba ay nar min baadi zalika gannaaw loolu fa ulaayika ñooñu humu ñoom zalimoon ñu di way tooñ xul waxal ne sadaqa dëggu na laahu yàlla fattabiu toppaleen kon milati Ibrahim dina Ibrahim xanifan muy aji jeng walis lépp loo xam ne lu jeng la wa ma kaana nekkumu minal mushrikina ci way bokkaale yi moom Ibrahim fu ñu ko tudd danañ ko dàqal bokkaale danañ ko dàqalit lépp loo xam ne dafa dàq wante ak tawxiid benn suba ba mooy ñoom dañoo wax ne waxoon na bu njëkk ba mooy affaire yi ñam yooyu bu ñaareel bi ñoom dañoo waxoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam naka ngay wootee ne yow
yaa ngi ci dina Ibrahim te yow yaa ngi nii sa xibla nekkul xibla Ibrahim baytul maqdis nag moom nga xam ne Ibrahima fa la dëkkoon yonent yëpp fa lañ dëkkoon di ko màggal yow nga wut xibla boo xam ne nekkul baytul maqdis te yonent yàlla Ibrahima moom mooy ki nga xam ne moo tabaxaat kaaba gi gannaaw bu mu daanoo moom moo ko tabaxaat waaye yonent yàlla Suleymaan moo tabax Quds muy Jérusalem gannaaw juróomi siècle muy juróomi téeméeri at loolu la buur di leeral naan inna awwala baytin naka njël benn néeg wudia boobu tëraleef na ko li naa si ñeel nit ñi lallazi mooy bi nga xam ne bi bakkata ma nga ca makka luxa la ci makka miim ak baa dañuy wutuwante ci luxal arabiya mubaarakan mu di lu ñu barkeel wa hudan njubla lil aalamiina ñeel bindeef yi fii nekk na ci ayatun ay kawte bayinatin yu bir muy maqaamu Ibrahim man daxalawoo ku dugg na ko kaana mu nekk aminan di aji wóolu nekk koo xam ne ko am sécurité la loola balaa lislaam amit loolu la même ku reyan nit bu dawee ñëw ba ci kaaba gi ci maqaamu Ibrahim dañ koy bàyyi kenn du ko jàpp loolu moo fa amoon ba lislaam ñëwee saxal ko walillaahi ñeel na yàlla ala naa si waral nit ñi xijjul bayti jublu néegab yàlla ba aj li muy tekki ci loxol arabiya moo di ak jublu yàlla moom farataal na ci nit ñi ñu aji néegu yàlla bi jublu fa ngir jaamu yàlla man istata ku àttana sabilan aw yoon ilay jëm ci lool de wa man kafara ku weddina fa inna laa naka yàlla xaniyun aji doylu la yàlla aji gii jàll la anil alamina walis bindeef yépp yàlla soxlaalul kenn dara te ñépp a ko soxlaal lépp nag bàyyi na loolu waaye bàyyeegul alul kitaab ak seen ndëng ak li nga xam ne moom la ñu dencal lislaam mu ne qul waxal yow yonent bi alayka salaatu wasalaam yaa ahlal kitaab yi e yéen ahlul kitaab muy yahud ak nasaraan lima lu tax takfuroona ngeen di weddi bi ayaati laay ci alquran yàlla te moo di kawteefam lu tax ngeen di ko weddi wallaahu te yàlla shahidun yàlla aji seede la alaamaa ci lépp li nga xam ne taamaloon da ngeen def ko de qul waxal yaa ahlal kitaab e yéen ñu téere lima lu tax te su doona ngeen di fekk mooy tere an sabillahi ci yoonu yàlla man amana ku gëm na tabxuuna ngeen di ko sàkku iwajan mu di dëng wa antum te yéen shuhada ngeen di way seede ngeen di way xam ngeen nekk di way xam ba xam-xam goo xam ne da ngeen yër li ci biir li ci bitti yépp ngeen xam li muy wax wa mallaahu déet yàlla bi gaafilin di aji bàyyi ngir càggante amma ci li nga xam ne taamaloon da ngeen def ko de bàyyi na loolu yaa ayyuha alladina amanu nee nañu loolu li ko tax a wàcc dafa amoon benn yahud bu naan Shaas ibnu Qaysin ab yahud la woon bu dëng ku bañoon jullit ñi la ku leen añaane la mu ñëw nag ci Medina ci pénc mi fekk ñaari giir yoo xam ne mësuñoo juboo dañu daan xeex ko xuloo muy Awsa ak Xasraj daanañu xeex di reyante seen xeex bi mujj xeex Awsa moo ci gañe Xasraj ay bakkan yu bari des ca waaye bi yonent bi ñëwee Madina jubale leen ba ñu juboo nekk benn loolu nag naqari yahud bi mu ne ndax am ñii de waaye fàtte nañ seytaane si doxoon seen diggante ba ñu nga juboo ba fàtte nañ ko mu gis benn xale lu yahud bu ndaw mu yónni ko ne ko demal ca ñële toog di waxtaan waa génnoyu leen ba ñëpp a xool la nga ne xanaa da ngeen a fàtte yow mu buaas ab xare la woon diggante Awsa Xasraj te Awsa gañe ci Xasraj ñu bari dee ca ñu way ca ay way yu bari yoo xam ne way yu bàkku la ak way yu njàmbaar ak ñaaxaate xale ba ñëw noyu ñëpp siggi xool ko mu ne xanaa fàtte ngeen yow mu buaas génn góor ne kenn fàttewu ko kenn ki ne ko buñ ko fàttewul nag lu ca xew loola waa Xasraj bi ne loolu démb la waaye bu amoon tey du mel noonu de waa Awsa bi ne bu amoon it ñu def leen ni ñu leen defoon rek mu daldi ne ko fen nga
dañu ko laal. kenn ki mu ne ko loolu démb la waaye su amoon tey mbir mi du doxee noonu waa ji ci aw sa ne ko bu amoon tey it niñ leen defoon rek nañ leen lañ leen di def ren mu ne ko fen nga keneen ci Xasraj ne ko fen nga coow la dal di jóg ñu dal di coow dal di ne a suyóof a suyóof dalu leen ci jaas yi ku ne dem këram indi jaaseem ñu tàmbali bëgg a xeexaat ñu wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ñoom ñëpp ay jullit lañu mu ñëw ci ñoom dal di ne naka ngeen di delloo ci jaahiliya te ba léegi maa ngi seen kanam jógaguma fi la ma defoon ak yéen ba jubale leen loola yàqoogul ngeen bëgg koo yàq ndax seytaane loolu ne nañ ci la alquran wàcce di wax loolu ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran in tutiu ndem topp ngeen fariqan kuré min alladina ci ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen alkitaaba téere ba yaruddukum ñu delloo leen baada imaanikum gannaaw bu ngeen gëmee kaafirina ngeen di way weddi wa kayfa takfuruun naka ngeen di weddee wa antum te mbirum yéen tutla des na jàng aleykum ci yéen ayatullahi alquran yàlla wa fiikum nekk na ci yéen rasuluhu yonent bi yàlla bi wa man yaxtasim ku jàpp na ku ngoy na billaahi ci yàlla faqad hudiya jubalees na ko ila siraatin jëm ci yoon mustaqim nu ne coow de yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran ittaqullaa ragaleen yàlla xaqa tuqaatihi dëgg-dëgg ragalam wala tamutunna bu leen dee illaa wa antum ndare ba yéen muslimuuna way omatu ngeen jëm ci yàlla waxtasimu jàppaleen bi hablillahi ci bu mu yàlla jamian biroom ngeen nekk di mbooloo wala tafarraqu bu leen teqalikoo waskuro fàttaliku leen waskuro tudd leen ni'matallahi xéewal yàlla aleykum ci yéen de ndax yéen ay yéefar ngeen woon ay noon ngeen woon is kuntum ba ngeen nekkee adaa di way ay noon fa allafa mu boole bayna qulubikum seen xol yi fa asbatum ngeen mujj nag bi ni'mati ci xéewal yàlla ixwaan ngeen di bokk ay mbokk de wa kuntum nekkoon ngeen ala shafa xufratin ci koosu am pax mina naari ci safara fa anqadakum xettali leen minaa ci moom yàlla kadalika naka noonu yubayinu laahu lay birale yàlla lakum ñeel leen ayaati yi ay kawteefam te mooy alquranam laallakum booy yéen taata doona ngeen jub de bayni anil munkari ak wattandiko loo nit ñi teqalikoo loolu lay wax ne wal takku na nekk minkum ci yéen ummatun xeet umma dana firi xeet umma dana firi mbooloo umma dana firi benn waay bu am solo ndax ibrahima a ngi nii yàlla ne ibrahima kaana umma léegi nag fokk xeet wi sàkk ci seen biir ñoo xam ne dañuy digle lu baax di tere lu bon loola su fekkee ne seen borom xam-xam yi taxawu ñu jàng ak jàngale di digle lu baax di tere lu bon buñ taxawewut loolu dëgg-dëgg taxawee boo ëllëgee su fekkee ne ku nekk da nga yaakaar ne soo jubee toog ci sa ruq rek soo nekkul ci kenn ka buur nekkoon boo ëllëgee bu mbugal mi ñëwee ñëpp lay matale de moo tax mu ne wal takku na nekk minkum ci yéen ummatun mbooloo yad'uuna ñuy wootee ilal xayri jëm ci yiw wa yaamuruuna ñuy digle bil maarufi ci lu baax wa yanhawna ñuy tere anil munkari ci lu bon ulaayika ñooñu mu ñoomal muflixuuna ñoo di way texe wala takunu bu leen nekk ka lajina nekk ñi nga xam ne tafarraqu teqalikoo nañ waxtalafoo ñu wuute min baadi ma jaahum gannaaw bu dikkalee leen albayinaatu lay yu weex ulaayika ñooñu lawum ñeel na leen azabun bugal asimun mu daaji màgg yow ma tabyaddu bés ba dana kontaan di bég bay weex wu jowoon ay kanam wa taswadu tey ñuul ak ñëkk ak mer wu jowoon ay kanam faamal lajina ndaal kanam yi nga xam ne iswaddat ñuul na seen kanam ya ndax ñàkk kontaan wu jowum seen kanam ya dees na leen wax ne yéen akafartum xanaa da ngeen a weddi baada imaanikum gannaaw bu ngeen gëmee yàlla
fa zuqoo mos leen alaadaba mbugal bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon takfuruuna di weddi ko wa amal ladina ndaal ñi nga xam ne yabiyaddat weex na ngir bég wujuuhum seen kanam ya ñooñu day fa xaalidoona way beelu lañ fi rahmatillahi ci yërmande yàlla hum ñoom xaalidoona way beelu lañ fa de tilka loolu ayatullahi mooy kawte fi yàlla ak ay aayam mooy alquranam natluha ñu koy jàng aleyki ci bil haqq ci dëgg wama allahu déet yàlla yuridu dina ma dulman tooñ lil aalamiina ñeel bindeef yi walillaahi ñeel na yàlla maa fi samawaat li ci asmaan wa maa fi l ardi ak li ci suuf wa turja'u des na delloolu mooru mbir yëpp ilallaahi jëmee ci yàlla mbir yëpp fa yàlla rek lay mujjëde bàyyi na loolu waaye bàyyeegut xeet wi maanaam xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngën ci xeet yi lu tax ñu gën ci xeet yi nag mooy dañoo nangoo taxawee dañoo gëm yàlla ba sottal nangoo taxawee digle lu baax ak tere lu bon de Mutawalli Sha'rawi nee na rahmatullah aley nee na bépp mbir moo xam ne loxol doomu aadama dugg na ci rek mu ne day am ay xalal ak i ndog loolu mooy li xew ci safara si ci courant bi dog na ndax nit a koy defar mu ne waaye loo xam ne pexeb doomu aadama ak loxoom dugg ca doo ci gis xalal bés bu nekk rek jant bi fenk doo am benn bés ñu naan tey day ñëwut wala dafa tardé courant jant bi coupé na mu ne amut waaye lépp loo xam ne loxol ku dul yàlla dugg na ci rek da ngay gis muy am xalal di am faay loolu lay wax waaye yéen xeet wi nag kuntum nekk ngeen xayra ummatin ngeen ji xeet uxrijat woo génneef na ko li naa si ñeel nit ñi taamuroona ngeen di diglee bil maarufi ci lu baax wa tanhawna ngeen di tere anil munkari ci lu bon wa tu'minuuna ngeen di gëm billaahi ci yàlla walaw amana doonte gëmoon na alul kitaab la kaana ko nekk gëm nga xayran di aji gën lawum ñeel leen minum nekk na ci alul kitaab al muminuuna ñoo xam ne dañoo gëm yàlla waaye waa aktarum gën jë bëri seen alfasiquun ñoo di way gën ak topp kon ñoom yemuñu de te dana ko wax ca kanam ne lay so sawa ko ndax comme am na ci ñoom muminuun comme Abdullah ibnu Salaam ak ñi ànd ak moom waaye am na ci ñoom alfasiquun ñoo xam ne dañoo génn ak topp de lan yadurrukum duñ leen lor ila azan lu mooy ay lor wa in yuqaatilukum suñu xeexoo ak yéen yuwallukum kon di ménga leen adbaar ay gannaaw su ma laa yansuruna toppa deesu dimbali leen de mu ne yàlla moo xam ba xam lu nekk ci biir ak ñàkk waaye keneen ku dul yàlla booy xamit yaa ngi xam ci li am rek waaye xam ba xam ci li biir ñàkk gi kooku yàlla rek ko jagoo météo mën nañ laa wax léegi ne dana taw wala dana ngelaw ndax seen appareil bi dafay jàpp loolu ñëw na ci jaww ji waaye foofu dafa kawe ba ak si wut fii ñoom ñu jàpp ko kon li ñuy xam ci biir li am rek la ñuy xam waaye yàlla nag mooy xam ba xam lu nekk ci biir ak ñàkk ndax ku wax nit ne ku toog ba wax nit ne yow de bu ñu xeexoon ak yow itam danañu daw te xam xeex bi amagut wax na ne du ñu xeex ak yow bu ñu xeexoon ak yow danañu daw kon xeex gi amagut lool ak ñàkk la yàlla moo xam nag ba xam lu nekk ci biir ñàkk gi xeex du ñu xeexuñu waaye bu ñu xeexoon danañu daw moo tax mu ne lan yadurrukum ila adan wa in yuqaatilukum yawallukum la dabaara summa la yansuruun duribat sa dees na alim ci ñoom addilatu toroxtaane aynama tuqifu fu fit tuufeef leen ba fekkeef leen ilaa bi hablin lu mooy ñu fekk leen ci buum mi ne laay gu bàyyee ko ci yàlla googu moom kon mu dëgër waa habli nag buum mi ne naa si ci nit ñi wa baawoo dellu nañ bi xadabin cim sànj mi ne laay bàyyee ko ci yàlla wa duribat so def na alim ci ñoom almaskanatu li nga xam ne mooy ñàkk ga daalika loolu bi annahum nag ñoom kaanu nekkoon nañ yakfuruuna di weddi bi ayati laay ci alquran yàlla wa yaqtuluuna ñuy rey ambiya yonente yi bi xeyri xaqin ci dul dëgg daalika loolu bi ma asaw ngir li ñu mooy wa kaanu nekkoon yaati doona di way jéggi dayo ci tooñ kon alul kitaab lay soo déet ñoom sawaa ñi di way yem ndax am na ci ñu gëm am na ci ñu weddi am na ciy fasiq min alul kitaab ummatun am na ci xeet woo xam ne yetloona xaayimatun dañu taxaw ci li leen war ñu ngi taxaw ci gëm yàlla gi ñu ngi taxaw ci njub mi qaa'imatun yaani mustaqima wa aadila yetloona ñuy jàng ayatillahi alquran yàlla ana layli ci digga guddi wahum ñoom yasjudoon ñu ngay sujjóot de yu'minuuna dañuy gëm billaay ci yàlla wal yawmi ak bés
alaaxiri bu daa ji mujj wa yaamuruuna ñuy digle bil maarufi ci lu baax wa yanhawna ñuy tere anil munkari ci lu bon wa yusaari'uuna ñuy njëkkalante gaaw fil xayraati ci yiw wa ulaayika ñooñu min as-saalihiina bokk na ci way yiw yi de wa maa yafaalu lépp loo xam ne dañ def ko min xayrin ci yiw falan yakfuru te duñ ko weddi mooy yàlla tax wallaahu yàlla alimun aji xam la bil muttaqina ci weregal ñi yàlla de bàyyi na loolu waaye ma ngi ci yéeféri ak seen jëf yowmal qiyaam ina léegi nag ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ lan tuxniya du jëriñaanum ci ñoom am wàllum seen alal wala awlaaduhum du caageen seen i doom mi ne laay ci yàlla bu leen jàppee seen tos ulaayika ñooñu ashaabu naar ñooy boromi safara xaalidoona way beelu lañ fiyaa foofale de matalu maa yunfiquun misaalam li nga xam ne danañu ko dundale fi hadil xayaati dunya ci àddina bii kamatali riixin ma ngi mel ni ngelaw fiyaa nekk na ci sërun ab sedd asaabat bu jot na xar sa qawmin mbayam aw nit dala moo ñoo xam ne tooñ nañ anfusahum seen bopp fa halakathu mu daal di ko rey maanaam mu alak ko wa ma dalamahum tooñu leen laaw yàlla walakin waaye ñoom yadlimoona ñooy tooñ anfusahum seen bopp ci jëf jooju de bay na loolu yaa ayyuha alladina amanu la taxidu bitanatan loola lim ci bëgg a wax mooy ab julit waruta xaritoo yéeféer genn xaritoo gi ndax léegi tey nga xamal ko secret julit ñi ñu ne loolu wàcce nañ ko ci noon yi ak yéeféer yi nga xam ne tey ay julit dañuy dem di am ak ñoom ak xaritoo di takk ak ñoom ak xarit ba jël xibaari secret julit ñi di leen ko jox buur ne yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran laa tattaxidu bu leen jàpp bitaanatan ak xaritoo bitaana mooy xaasiya nit koo xam ne da nga koo jagleel say mbir ba muy xam say secret min doonikum ñoo xam ne bokk ñoo yéen de laa ya'luunakum ñoom duñ gàttañ lu ci yéen xabaaran génn yàqute yàq gu ne mën nañ leen ko defal waddoo mébét na ñoom yéefar yi maa anittum bu ngeen sonnoon xat badat feeñ naal baxdaaw mbañeel ga fi afaayam seen gémmiñ yi waaye wa maa tux fii la nëbb na ko su dóorum seen dënn yaak baru moo gën a màgg xat bayyannaa biral nañ lakum ñeen leen alaayaati alquran kintum dim nekk ngeen taaqiloon di am xel de antum yéen ulaay ñii tuhibbuunahum da ngeen bëgg leen wala yuhibbuunakum ñoom bëgguñ leen de wa tu'minuuna yéen jullit yéen a ngi gëm bil kitaabi ci téere bi kullihi lépp waaye ñoom wa idaa laquukum buñ dajee ak yéen xaaloo ñu ne amanna gëm nañ ci seen i bët rek waaye wa idaa xalaw bu ñu weetee addu ñu nan ñu matt al anamila seen i kóoli baaraam aleykum ci yéen ñu daal di mattu de minal xaysi ngir mer qul waxal ni mootoo dee leen bi xaysikum ci seen a mer de inna laa naka yàlla alimun aji xam la bi daati sudur li nga xam ne moo nekk ci dënn yi de in tamsaskum ndem laal na leen xasanatun lu baax te sowhum mu naqari leen ñoom yéefér yi loolu moo tax nga xam ne bëgguñ leen ndax yéen julit ñi bu fekkee am ngeen lu baax mu metti yéefér yi wayin tusibkum bu leen jotee sayyi'atun lu bon nag yafrawoo ñu bég bi ay ci loolu wayin tasbiru su fekkee ne muñoon ngeen ñàkk xaritoo yéefér ya wa tattaqu ngeen ragal yàlla te teet loolu laa yadurukum du leen lor kayduhum seen pexe seen dara de inna laa nak yàlla muhiitun aji xam la mu xam-xam bu léem bi maa yaamaluuna ci la danañu def ko de bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci xareb Uhud ak xareb Badar xareb Badar tuddee nañ ko xareb Badar ndax dafa am benn teen bu nekk diggante Makka ak Madina ñu tuddee ko turu ki gasoon teen ba xareb Badar benn xew-xew la boo xam ne bu mu amee dëgëral na jullit ña waaye nekk na catastrophe kaarisa ci yéefar yi xare la boo xam ne bu mu amee rëng-rëngi na li nga xam ne mooy mbiram yahud yi ak mbiram nasaraan yi waaye ak mbiram mushrikoona yi bil xusuus ñépp ñu nekk ci chebul jazira ñépp ñi nga xam ne ñoo nekk chebul jazira keroog seen mbir mu ne yëngu na xare Badar nag mu ngi amoon ci atam ñaareel ci gàddaay gi ay yu bari ci alquran ci suratul anfal ci la wàcc yàlla wax na ca walaqad nasarakum allahu bi badrin wa antum adilla te yéen a ngi nekkoon ñu néew xare Badar li ko waraloon moo di Quraysh jëgg rek ak jaay ak jënd mooy seen liggéey duñ ko sàggane jullit ñi it gëm yàlla ak jaamu ko rek
mooy seen liggéey ba duñ ko sàgganee kon ku ci nekk mu ngi jàpp ci loolu mu jàpp léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ak ay saabaam génne nañ leen màkk gàddaay nañu gàddaay wax naa ne bokkul ak daw ndax gàddaay képp ku koy def da ngay daw pour sa pas-pas boo bëgg a sowee yaatal ko gàddaay ku koy def mooy am na loo bëgg a tasaaree te ñii soxla wuñ ko naa ko yóbbul ña ko soxla loolu mooy gàddaay kon fikra la walay set firaar daw nag képp kuñ ne daw na yaar lay daw benn ragal na ci bakkanam ak yaramam wala ragal na alalam ku tiitu kenn ci ñaar yi doo daw koo dégg mu daw rek benn ci ñaar yi tax mu daw te yonent bi tiitut ci alalam bari lewu ko naam waaye soxlawu ko wa wajadaka aayilan fa aghnaa loolu moo tax loolu taxu koo jóg ragalul bakkanam it ndax ba muy dem yóbbuwul ngànnaay Babacar rek la àndal te ma ngi jaar yoon wi te xamal nañ leen yoon wi la jaar ku bëgg a dabi boo yóbbu nga dabi kon sowewul bakkanam sowewul alalam waaye pas-pasam la bëgg tasaaree ànd ak ndigalal yàlla kon loolu moo di gàddaay bokkul ak daw lépp loo xam ne gàddaay la dafa wuute ak daw lii fikratun la leen ak firaarun loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu gàddaayee ca at mu njëkk ma mu jubale awsa ak xasraj mu bokkalee julit ñi ñu góor ñi waa ansaar ak waa muhaajiroon ku nekk mu ne kii mooy sa doomi ndey kii mooy sa doomi baay am na ku ci dem ba jàpp sa doomi ndey ba ne ko ñaari jabar la am ma wacc kenn ki nga jël ko comme da nga gàddaay indiwoo dara man ma yore kenn kii kooku ne ko loolu moom du ko mat mu ñii jël seen alal séddoo ko ak ki ñu leen bokkale at mu njëkk mi loolu la ci def atum ñaareel nag ci la ko yàlla digal ne naqare yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci gàttal génn na ci xareb badar dara topp ko lu mooy ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett am na ñu wax ne ñetti téeméer la ñoon ak fukk ak ñeent ñëpp wax nañ dëgg ñii wax ñetti téeméer fukk ak ñett ñooñu konte wuñ yonent bi ñu ne ñetti téeméer fukk ak ñeent dañ cee boole yonent bi moo tax mu dal di nekk fukk ak ñeent loolu mooy xilaaf taarix yi bi nga xam ne am na ca booba juróom-ñaar fukki nit ak ñaar ñoo ci war ay gëlëm ñoo ca war ay fas itam bariwut ne nañu yaari fas la am na ñu am jaasi am na ñu amul jaasi keroog yonent bi def na ay kéemtaan ak kéemtaan yoo xam ne yu bari la Tufayli dafa ñëw ne ko man de maa ngi nii xeex si naa damaa yalang xanaa wi yet wala ma jël bànqaasu garab yoruma dara yonent bi daal di fàq bànqaasu garab sànni ko mu daal di nekk soppeeku jaasi ki loolu ci mujizaat yi la Abahir moom itam aw yat la ko yonent bi sànni mu aw ko mu nekk jaasi Miswad noonu la ak Abahir ak Tufayl ñoom ñëpp loolu la moo tax waykat bi ne sal abahiran miswadan dafaathu sal tufaylan an sawtihi almutaghali keroog def naa ay kéemaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee ma nga wàcc fu sori ñu dal fa Safwaan ibnu Muattal daal di ne ko moo lii yàlla la ko digal te bu fekkee yàlla la ko digal kon du ma ci wax waaye bu fekkee tig tagu xare nag la rek kon man mu wax ci mu ne yàlla digalu moo ko maa wàcc fii rek mu ne fii du wàccuwaay nañ dem ca teen ba kuy xeex ngay jege ndox ñu jóg toxu ba ca teenu Badar ñu dal fa naan daal di sangu nandal gëlëm ya duy seen mbuus ya daal di jël ay xeer fatt teen ba nag campé fa nag toog di xaar Quraysh booba Quraysh agsee gu ñu de ba Quraysh agsee ñoom bari nañ lool nee nañu mën nañ junne ak lu teg ñi nekk ñetti téeméer xam nga ñu kon ful nañ leen ñetti yoon ak lu teg waaye terewut yàllaa ngi naan su ngeen muñee kenn ku nekk ci yéen dana xeex ak fukk de waaye kenn ku nekk ci yéen fukk lay wecci bu kenn ku ne wecce fukki nag rek kon ñoo leen di mën de te ñoom muñ nañ gannaaw ga nag ba nga xam ne jullit ñi doyati nañ comme ni mu xal see ñëw ci suratu al-Anfal insha allah booba la yàlla ne xam na ne am na ci yéen ñu doyati kon kenn benn jullit bu ne bu gëm yàlla mën naa xeex ak ñaari yéeféer ba ñu sampalee xare bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla ne ko dimbali naa leen ci badar te boobu ñu néew doole ngeen wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla loolu mooy tekki ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa taxaw yëkkati ay yoxoom di ñaan dal di ne eey yàlla man de indiwuma lu may mbooloo su tuuti sii ca kanam junne yi doomu aadama yu teg te man awma lu mooy
ba yonent bi waxee loolu nag loolu mooy xare badar rey nañ ca juróom-ñaar fukk jàpp ca juróom-ñaar fukk abbas baay yonent bi ci la bokkoon ci xissa boo xam ne bu gudd la amaa xare bu uxud moom itam gannaaw xare badar la ci atam ñetteel ma ca gàddaay ga xare la boo xam ne jullit ña gañe nañu waaye balaa ñoo gañe fekk nañu gañe leen ba ñu bari ci ñoom daw ba alquran di ko tudd keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy ñëw ne ko Quraysh de yegg si nañ ñu ngi fii ci jabali Uhud xeex nag la ñuy dikkee ñu ngi wari fas ñu ngi indi ay gélam am ak i ngànnaay ak i góor ndax arab loo ko def dana fayu nee na ñii dañuy fayu la nga leen defoon ci xareb Badar moo tax ñu jóg keroog Quraysh indiwuñ junne ñetti téeméeri junne muqaatil la ñu indiwaale ñëpp ngi war ay fas omat ay gélam amee ay jaasi ñi amee ay xeej ñi amee ay guntu ñi am ay fett keroog Quraysh dañoo bari doole lool yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di woote waa Medina yëpp muhaajiroon lan sax dal di ko wër mu dal di ne mbir day xewati na mooy Quraysh ñëw nañ song nañ ñu te dañ ñoo bett léegi nag képp ku jiite mbooloo balaa ngaa def ngay wax ak ñoom mu ne léegi nag nu ñuy def ka mag ca naafeq ya muy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul dal di ne man de li ma ci xam mooy duñ génn dëkk bi mukk nañu jéem a ñag rek tata dëkk bi làqu ci rek toog léegi nag bu fekkee ñoom dugg si nañ dëkk bi jigéen ñi di baxal ndox di leen ko sànni di leen ko sotti rek noonu la ñuy def su ko defee gune yore ay fett ak i xeer rek def intifaada di leen ko sànni rek man de loolu laa ci xam waaye nit ñu bettee daal te ñun bariwuñu duñ mën a xeex ak ñetti njunne de loolu la Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul rasul munafiqin loolu la wax waxambaane leen saar kuñ naan Amru ibnu Matlab ibnu Abdul Matlab ci waxambaane leen saar bu koŋ mi ma gisaale ci gént gi sama jaasi jiñ naan zali iqaal zul fiqaar mooy jaasi ali ji zali iqaal mooy jaasum ji moom ñëw ko ji damm na gis naa it aw nag wu ñuy rendi gis naa it maa ngi yore am xaaf xar mu góor lii daal la yonent bi ne gént na ko ñu ne ko mu jaalool lu muy tekki mu ne mbubbi koŋ mi ma solde yi maa ngi ko taawil ne Medina dana mucc ci xare bi xeex bi du fi dugg si Medina ñoŋ na jaasi ji damm nag sama jaasi ji damm nag ku tedd ci alul bayt yi ku ma fonk dana des ci xare bi nag wi ñuy rendi nag mooy lu bari ci sama saaba yi danañ des ci xare bi xaaf mi ñu jàpp nag indil ma ko ma di ko rendi mooy yéeféer bu mag ci zuamaul mushrikin danañ ko rey ci xare bi le waaye nag ànd ak loolu yëpp yonent bi del si na ci xalaatu mag ñi mooy naafiq yi ak ñi gën a bari ne nañ toog ba ñu génn xare ji mu ne kon ma def loolu ba mu waxee loola mu dem këram yàlla ne ko xeex rek kay am mu dal di waaj sol ay maskam sol yëre xareem génn ñu ne ko dangaa bëgg a jëfandikoo xalaatu gune yee ñun waxoon nañ ñu toog ci dëkk bi rek mu ne solu naa ba pare maa kaana li nabii is labisa laamatahu an yarja ab yonent bu xasee sol yëre xareem du dellu gannaaw day dem rek ba ñu génnee bariwuñu woon waaye ba ñu génnee ba ca yoon wa Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul te loolu tàkkusaani aljuma la juróom benni fan ci weeru wori ci njël gën ak di samedi ca la xare ba génn ci yoon wa Abdullah ibnu Ubay ne yonent bi junney nit rek la yore woon mu ne lu tax muy bàyyi sama xalaat di topp xalaatu gune yi dafa maa ñàkkal fayda te man maay kilifa dëkk bi man yahud yi nekk fii yépp man maay seen kilifa law naalamu qitaalan la tabaanaakum suñu xamoon ne xare moo war a am kon ñu topp leen waaye tey xare doo am mu daal di wàññeeku moom bu génn toon sax baax na waaye bokk ci xare bi ba ca yoon wa mu wàññeeku 300 topp ko
yonent bi desee juróom-ñaari téeméer rek Quraysh ñëw indi ñetti junne. léegi nag am na giir gi naan banu salamata ak giir gi naan banu xaarisata ñooñu ci lan saar lañ. ñoom demoon nañ ba ñàkk newoon duñu génn duñu dem ndax yonent baa ngi jëfandikoo xalaati gune yi bëgg bàyyi xalaati mag ñi. moom la alquran di wax ca kanam wa id hammat taifataani minkum an tafshala mu ne ñu mooy ñooñu gannaaw naa feqee nag juróom-ñaari téeméeri góor moo ca des ñoom rek ñoo ànd ak yonent bi. yahud yi nag lansaar nee na tey ñu dem ci yahud yi ndax ñoom suñuy xulafaaw lañ ndax ñu dimbale ñu ndax ñu bu ñu amee problème ñu dimbale leen. waaye sottiwut yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di génne xare bi ne borom fett yi Abdullah ibn Jubayr ñëwal nga jiite leen yow nekkal Zubayr ibn al-Awam nekkal ci benn aile bi aile droite bi na nga ci nekk Munzir ibn Amr nekkal ci aile gauche bi dal di ne ci suñ gannaaw nag rumaatu yi ñi Abdullah ñi ibnu Jubayr jiite ñooy fettkat yi yéen aar leen suñu gannaaw ngeen wan ñu gannaaw jàkkarloo ak noon bi. léegi nag suñu reyee bu leen ñëw suñuy rey bu leen ñëw ahmu dahrana na ngeen aar suñu gannaaw bu kenn ci yéen jóg. léegi jiital naa ci yéen nag Abdullah ibnu Abi Rabiata kooku laa jiital ci yéen mu jiite leen daal di jël drapeau bi jox ko Talhata ibnu Abi Talhata mu ngi bokk ci banu Abdudar waa kër najaayi baayam kooku la jox drapeau jullit ñi. keroog mushrikoona yi yéefar yi keroog wax naa ne ñëw nañ ci ñetti junne. keroog ni Quraysh génnee mosu koo génnee ci xare seen jigéen ña ku ne sa jabar ñëw na wala sa jigéen ndax nga bañ a daw. indi nañ seen jabar ya indi seen jigéen ya booba Hinda bintu Utbata jabari Abu Sufyaan moo jiitee jigéen ña ñu ngi yore ay ndënd rek di tëgg ku mar ñu may la nga naan amul dellu gannaaw boo maree ndox maa ngi ñu ngi tëgg ndënd yi rek di wéy nag naan nahnu banaatu taariq namshi ala namariq in tuqbilu nuaaniq wa nafrishu namariq aw tudbiru nu faariq firaqa gayra waamiq ñun ñooy doomi jigéeni arab yu tedd yi bay dox ci ay ngeganaay. léegi ñun bu fekkee ne songo ngeen ak Muhammad ak ñi mu àndal su ngeen paree ñu doqoo ak yéen waaye su ngeen telala leen ay ngeganaay waaye su ngeen dawee danañu teqalikoog yéen doog ñu nati ak yéen mukk ba pencam yàlla. ñu ngay tëgg junjung ya nag di way loolu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam gaynde la ku ñeme la xamul tiit xamul ragal xamul dellu gannaaw waaye wax na rumaatu yi ne ihmu duhurana fay naa naxaafu an nuuta min warayina na ngeen wattu sunu gannaaw ragal naa ñu jóge ñu ci gannaaw de. wa yaakun an tabraxu makaanakum wattandiku leen bu leen jóg seen place mukk yéen fettkat yi moo xam qutil naa qatalnaahum aw qutil naa fala tuinuna wala tudaafiu anna bu allahuma fashad loolu la yonent bi def xutba gi dal di ne yéen fettkat yi jonkoon leen rek wan ñu gannaaw bu ñu reyee bu leen ñëw bu ñu reyee bu leen ñëw loolu laa leen wax bu leen ñu défendre bu leen ñu dimbalee yàlla seedeel lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax muy xutba goo xam ne gu gudd la mu ñaax leen ci ragal yàlla ñaax leen ci muñ ak nañu góorgóorlu. yàggul rek xare ba dal di tàkk nag yëf ya dal di tàkkarnaase ñele ngay fett ñele sànni ay guntu jaasiya ñele nga toppaloo ñele ngay bëree di daanante naka noonu yàggul ñu dal di rey Talhata ibnu Abi Talhata moom la Busiri tuddee talaatul xayri moom dañuy cor loxo ndeyjoor bi yore woon drapeau bi mu ne drapeau yent bi du daanu mu téye ko ci loxo càmmoñ bi ñu daal di dagg loxo bi mu daal di ne drapeau bi du daanu daal di ko matt ak gémmiñ du tax mu dellu gannaaw mu nga jëm ca kanam deret ji di jógee ci ndeyjoor ak càmmoñ muy waaxu jëm ci kanam matt drapeau bi ñu daal di ko cor baat bi daal di ko dagg nag drapeau bi daal di daanu kooku mooy Talhata ibnu Abi Talhata moom la ulama yi di wax naan moom foofu la jaaree dem aljanna
kooku ba drapeau bi rotee ci moom doomam dal di tëb aw waxambaane la dal di nangu drapeau bi baay ji dee ñu rey doom ji frère am tëb dal di aw drapeau bi moom itam ñu rey ko ñoom ñëpp ñu ngi leen rey ci xare bu Uhud muy xare la boo xam ne bu metti la waaye congama it metti na Hamzatu ibnu Abdul Muttalib mu ngi mel ni gëlëm gu weex taxaw tolloog ñi war gëlëm ca kaw yore guntam di dox képp ku dajeeg moom rek mu dagg la ci digg bi moom ma ngay dagg du dellu gannaaw di rey ci ndeyjoor ak ci càmmoñ gaañaa ngi naan moo kii kan la kii mel ni gëlëm gu weex rek nekk ci digg nit ñi di tasaare ak rey kañ la ñu ne kii mooy Hamzatu ibnu Abdul Muttalib mooy bàyyi taxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy gayndeg yàlla gi ndeke fekk na Hind bintu Utbata ci xare Badar ci leen reyoon Utbata ibnu Rabiatu Shaybatu ibnu Rabiatu Walid ibnu Utbatu Abu Jahl ibnu Hisham Umayata foofu lañ ko re ñoom ñëpp juróom-ñaari sang yëpp ñu ngi desoon ci xare Badar léegi nag Hind ne ku koy fayul ba ñaari càmmiñam ak baayam yi ñu rey ci xare Badar ku ko fayul mu jox la nangam ak i nangam am na benn jaam bu ñu naan Wahshi daal di ne man de mën naa laa fayul waaye man dañ maa moom mu ne kon nga gore bu fekkee dem nga daal ba reyal ma ku rëy ci fa mu yonente bi kon da nga gore de moo tax Wahshi moom ba mu ñëwee moom xeexut dafa làqatu rek di xaar Hamzatu làqatu rek ba Hamzatu romb ko di rey ci ndeyjoor ak càmmoñ mu sànni ko benn guntu jam ko ci jumbax bi guntu bi daal di génn ci diggante ñaari tànk yi mu bamax ko mu daal di daanu foofu la Hamzatu daal di shahid wa mada Hamzatun shahidan jalil al xatbi ayni tabki li faqdi shimal